waaw mais kontaan rek mbégte xam nga bëgg daal bëgg ba fu bëggee ma waaw noonu la demee mais ba surprise bi bett nañu bëri waaw mais loolu bett mën na noonu la demee ma sax dafa bett waaw loolu la su ma xëy rek mooy loolu mais sa diggante Fatou relation Fatou sama xarit la ku bëgg a dugal sama xol la dëgg ma sama xarit la sama xol la waaw mais pourquoi moo ne ay risque mais coow foo koy dundee man coow du ci bokk man yëguma sax coow maa ngi baax maa ngi géré waaw coow ma yëguma coow waxuma ci coow en tout cas daal may ñaan yàlla yàlla na ko yàlla jubóole ñu xam nga incha allah daal waaw jarul waaw merci merci waay non ko demoon jarul ma koy wax voilà waaw tey moom xam naa ne incha allah moom macha allah sama jabar la waaw waaw bëgg rek ay projet waaw waaw loolu lu may def man jaam kese laa incha allah man kenn du ma dégg ma wax nit lu ñaaw kenn du ma dégg ma wax si nit kenn du ma dégg ma jugé kenn te lépp lu ñu may wax tamit coono ji je gère en tout cas daal bas takku na Fatou Ndiaye sëy naag bas suñu borom moo ko tudd te yàlla defal jàmm waxuma ci coow waxuma ci li nekk ci ginnaaw waxuma li nekk sama lii maa ngi wax li nekk sama kanam ku si nekk tamit yàlla defal jàmm. mais tey confiance bi nga àndal sawar fecc bi. man confiance laay dundee la laay dox aw ma leneen loolu mooy confiance damay comme confiance damay sëcc di ree ndax jabar di ree waaw di ko waaw mooy loolu di ko ñaanal jàmm leen def di leen ñaanal jàmm ndax nag lii taxu jaaxa kese la di leen wax nag bientôt incha allah non lii taxu jaaxa la lii taxu jaaxa la dañ ñëwoon tey rek mooy loolu xam nga ñëw pour ndokkale si di leen ñaanal jàmm gis nag yaa ñuy support ñëpp yàlla leen yàlla defal jàmm gis tamit ñuy wax lu baax ñëpp yàlla leen yàlla defal jàmm ñuy wax ñu bon yëpp yàlla leen yàlla soppi te raxas seen xol yi jërë ngeen jëf yaa nga jaaw baat bi waay wol ma kinne wàcc oto